toujours borom day fatlikou bakkar ba di ca tit waye bakkar mom bu jallé nga melni muso ko def faleto xamal ne bu boba tut goma tut buñ nam bakkar bi mom day dess ci yow dila titlo motax ñu ne bakkaru julit day melni aw doju ko tim wuyu ma waji mabbu ci kaw nga xamne toujours day tit rek waye nak bakkaru ab moy kat ko xamne tugut day melni aw weñu dal ci bakkan bi jaar nga xamne du ko faal kon bari waana ak moy yalla go xamne ci la nit kay joge juk ba dem aljana waye bari waana ak top yalla go xamne legui legui moy andil nit ki naw jeuf bam joge ca wal iyas billah dem ca safan motax seigne touba nan wa rubbata'atin ila i'jabi addamati'an duna lirtiyabi fasara halikan bi'adillahi li'ujubihi bi'adami intibahi kon lolou dañ ko baye xel bu baax niki na mo bokku na ci njariñ yi tuub di joxe dana tax nit ki jeuflante ak moromi nitam yi nim bëgg yalla jeuflante ko ak mom ndax mom bakkar bi tuub nako waye bëggut kenn kuko yëk day ñaan yalla jéggel ko ko mural ko ko ndax astaghfirullah la wax ma ngi ñaan yalla mural ma bakkar bi ba kenn duko gis fi ci aduna kenn duko gis ci alakhira lolu la bëgg kon dana tax kum yëgeeti ci mom ayi mu mur duko wax ndax yow li nga bëgg ñu fayé la ko rek sé bo nga koy def ni nga bëgg ñu la koy fayé dé ko jëflanté nit ñi kon li nga bëgg yalla jëflanté ko ak yow dang koy jëflanté nit ñi kon lolu dana indi nit ki di sutural moromi doomu adam bi bokku na ci dana len wutal ay ngant xamne doomu adam comme ni cheikhul khadim doon wax fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika wa innahum abdaluhum la taqdiru ala balaika li dhafin yadhharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaka min huna ila ghada lakinnama talawdhu al jawari afdahum li aqbahi al qabahi di dogal ngant mindeef do wana na luñu mara def de sagante len ko yobbe rek waye bokale wuñ la kenn xamnañ na yaayor seen lepp de lol moy dogal ngant mindeef nit ki nak bu fekke ne yalla natto nako bakkar bam tuk ko lola ndax tuk gi moy wane ne yeug nga ne def nga bakkar bonum wuto tuk rek day melni yeugago bir mi deug su yalla dogalé nak mu def bakkar ba yepp ko ba tuup day mana dogal ngant nak ñi def ay bakkar du def kuñu wax rek mu ñaan ko yalla yalla dé mom lu bon limi def nangam nangam dé day xol kay da koy ñaanal yalla genné ko ci ak di xol méthode bu mi jaar ba jëmo dimbalé ko ndax mom fu toll ni japp na né ca ñoña la bok ndax mom def na kon japp na né légui ca ñoña la bok limi ragal ci bopam lay ragal ci ñom limi bëgg ci bopam lay bëgg ci ñom motax mu leen di wutal ay ngant ta loolu dañ ko bëgg ci digënté julli loolu tuub dana ko indi dañu netti ne comme li lay wone gis kuy moy rek nga ñaan ko yalla ne ko kay yalla na fal mom du bon limi def dedet ñaanal ko yalla genné ko ci mo gën ta ñaan gogu nga koy ñaanal yalla genné ko ci moy ñaan gi nga xamné ay malaika dañuy tax tok ci sawet di wax amin di la wax ak yow di la ñaanal yow ndax nit ki sa yuy ñaanal mbokum julitam ta nekk fa ay malaika nekk ci wétam lum ko ñaanal ñu ko wa anta yawet liñ ko ñaanal yalla na la dal ta ku ne xamna ni ñaanu malaika mom day dal di wal
kon nga ñaanal ko suñ borom dimbulé ko génné ko ci mo gën nga di ko ñaan yalla sayyidna ibrahima alayhi salam nenañ dafa gis kuy moy yalla mu ñaan suñ borom jëlé ko fa waja fa mu gisat kuy moy yalla mu ñaan suñ borom jëlé ko fa waji fa bami ñatt yoon suñ borom ñaan ko mu rendi doom muy sayyidna ismaeil alayhis salam bam démé bala cey am am ca mu nako sama jaam mi dama leena sak yeeram leen yaw nga leen di ñaan yalla rek sa yow ma ñaanate kenn ma ñaan la kenn ci sa doom nga reyal nako xana jappone sen ndig yi dana am ñu ci joge ño xamne dañ may wéta kon kay baye leen fi ben ñom ñu tuk wala ñu am ay njabot yo xamne ñu gëm yalla lañuy doon ñu liggéey l'islam lañuy doon kon su ko defé lolu luñ jukki won touti rek ci ay njari ni tuub la niki nañu ñu dugg ci njumte yi nga xamne mo am ci buntu tuub amna ay njumte yi ci am yo xamne deggin wi ko nit ki degge mo baax bi ci jitu moy yeexetu yeexetu damay xaar ba jamono sangam wala ba gëna nek mag wala ba fiyek nangami at dede wala lahu ta'khirun aw tasabbur litaubatin wala yaqulu asbiru hatta hadani sahibul kufrani fa inna dha alamatul khizlan ma shaqawati warainil qalb inni a'udhu minhuma bi rabbi kon lolu njumte la ci nit ki bu jappé né tuub mom da ngay xaar ba heure bu la nexé rek lolu su fekké nit ki déggé nako non jomna ndax ben bakkar bu nit ki def day def ab tombu ci xol bi su tombu yoyu bare nak te yow effacer woko faw nga yor balanko diko balanko moy di tuub diko far waye bo baye tombu yi day dem ba mur xol bi su ko defé xol bobu moy xol bu ñuy tuddé xol bu mur ci bakkar moy ni alquran nan kala barana ala qulubihim ma kanu yaksin mom la seigne touba di wax fofu waray ni xal koku nak borom su amun dimbal lu yalla pour mu joge ca lola lu jafé lay do motax tuub bul ko yex jamono bu nek del tuub di del ci seigne borom man nga sa yo yegé na daf nga ab bakkar rek dal di tuub ca sansé ci seigne borom boko yegouti bala nga tuddu guddi na nga tuub becc gi yépp lo xamné ab rek ci la bo xam ak bo xam doga teud bo yewo guddi suba gi bala nga def dara nga tuub ab recc recc bo xam ak bo xam tam am ci bir guddi doga def toujours sa yo yegé né bakkat am nat nga tuub kon mom la ñi waja wax ni né bokku na ci njumte yi jam di sagan ci tuub lim xamut lim yegut né def nako nga xamna mom dal lum yegg ne def nako rek lay tuub waye nak lum yegut diko def lum yegut ne def nako duko tuub nga xamna dal bu fekke yegg ne def na def na dara dakoy tuub bu fekke yegut ne nak def na dara day japp ne amuti bakkar lolu jumte la batay yaron bi sallallahu alaihi wasallam neena won aw melat aw xorondo muy dox nimi neubuto ba kenn du deg dox nga nonu la bokale meuna neubuto ci bir nit ba kenn du ko gis bokale nonu la meuna neubuto ci bir nit ñu na ko kon wa nu ñuy meuna mucce ci bokale bobu yow yonent bi yalla bi mu ne da ngeen di wax fekk bobu sax Abou Bakar noko laaj lolu neko nuñ ci meuna muccé kon ginaaw bokkaré non la sewé
muné kon da ngeen di faral di bari wax lu ngeen di wax nan allahumma inni a'udhu bika an usrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam da ngeen di bari di wax lo suko defé nga xamné yaangi djeggul li nga xam ak li nga xam kon né lima xam rek lay djeggul lolu ñoom dara kon lolu tax wax gi ma wax ni toujours dañ cey wara rek niki nonu bokku na ci njumbe yi bayitu ngir ragala del wat ca bakkar man japp na ne bu mu tuubet man na am ma defat dedet bu fekke ne yow reccu ngo ba mu wer ta li nga fas moy bañ ko defat tuubal lolu cheikhul khadim nenañu pexam iblis wa tarkuka tawbata khawfa an ta'ud ila al ma'asi kayd iblis al marid pexam iblis la su tuub jotté rek tuubal sa yoy gene def nga bakkar tuubal yaronbi sallallahu alaihi wasallam dan na wax ne khayrukum kullu muftanin tawwa kep ko xamne sa yu ko yalla nakto ci bakkar kuñ fitnal moy ko xamne bakkar da koy dal ko dalat waye sa yu ko dalé mutu fasiyene du ko dalat sa yu ko dalaté mutu neena ko bokk na ci ñigal kon del tuk niki nonu bokku na ci njumte yi nga deg ñu ne yalla khafurur rahim day jéggelé day yërëmé rek ku ra wax na la tuubal nga ne ah yalla mum ab yërëmé kat la koku njumte la njumte la amna ko xamné ag na ci bay wax sax nan wa kathir mastata'ta min al khataaya idha kana al qudumu ala karim kina yo ci ku bax nga jëm rek do la neex defal njumtal nañ bayyi xel na inna rahmatallahi qareebun min al muhsinin yerma ne yalla neena ñim jage moy rafetal kadi la min al muhsinin kon lolu nañ ko bayyi xel bu bax njumtal ndax suñu borom neena nabbi ibadiya anni ana al ghafurur rahim khamal al jami ne man ab jeggele kat la ku am yermane la waya wa anna adabi huwa al adab al alim sama mbugal mu met la kon nañi tu ta buñ fatte ben yonne motax way kat bi ne tasilu dhunuba ila dhunubi wa tartaji darkal jinani biha wa fawzal abidi wa nasita anna allah akhraja adaman minha ila dunya bi dhanbin wahid ben bakkar ci la sun borom wacce sayyidina adam alayhi salam ci kon bul xeb ben bakkar bul xeb bakkar da lay yobbu ci yu bari da lay yobbu ci nur ci da lay yobbu ci dewane bakkar yoy tawal hiya subhanallah bu boba nga mujj ci tobal yalla niki nonu bokku na ci njumte yi nga woru ci ndankal gu ndank yalla ndankal ñi def lu ñaaw nga gis ño xamne ay bakkar kessa lañuy fessé bu deug beccëk toujours nga leen di gis ak étage toujours nga leen di gis ak mbolé minute ñi sakku ci aduna gis len ak seen wër gu yaram gu baax nga ne man dal xawma bakkar yi lumuy wañi dal man dal li ñuy wax dal ak gaay yi ñi def luubal yi luubal ak li ñuy def lepp ba pare ni seen xala mer lam man yefi jaaxal na inna allah yumhil wala yuhmil yalla dana ndankal dana teyu ndax sacc bu du raw jur yaq seenal waye nak du neenal le lu way def dang ko fek kullu nafsin bima kasabat rahina
faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kon lolu nagn ko baye xel bu baax bum la wax suñ borom dana jey ni ñuy tudde jey da koy def waye nak bis bu deme ba japp waat da nga xamne japp nako wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima in akhdahu alimun shadid bis bu deme ba japp toj kat yi da nga xamne japp na le kon lolu yow bum la wax niki nonu amna ñu mi wax naan falamma nasu ma dhukiru liñ len fatali bañ ko faté ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay mbir yépp dama ko jappanal ci seen kalam hatta idha farihu bima utu bañ démé ba bëkk ba défé na lepp ñew akhasnahum baqata fa idha hum mublis fa quti'a daabirul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin kon ñooñu buñ tax na dugg ci mukk kon loolu bu mu la wax niki nanu mom la sayyidul qadim di wax wa annama yanaluhu minan ni'am makrun ma'stidraji dil 'ashr na'am koku mom lu am ci ay xewal rek xamal ne jayuk suñ borom la ak fexam suñ borom mu ko laal niki nonu bokku na ci njumte yi yaakar na ne suñ bi lima wax na mo dess ci waxtu wi bari wul kon danañ ko teunk bokku na ci nagu ci yermane yalla nagu ci yermane yalla da nga gis ko xamne bu defé bakkar tukku defat ko tukku defat ko tukku defat ko tukku day mujjune ah man dal yakar na ne sama ki yu bari yi ni gawma ne ñing koy ki ñing koy nang tangulé nagu ci yermane yalla lolu dañ koy tax nga xamne leg legi man nako yobbe sax mu bëgg continuer ci bakkar kon lolu nako nit ki maytu bu baakha bax ndax kat bakkar nagu ci yermane yalla mo gëna bakkar bobu mo gëna reuy bakkar bi nga defon ma diko tut ndax nagu ci yermane yalla suñ borom neena ay yefeur do nga koy def ta kon bu baba da ngay ag ci darajatul kafirin ta bobu mo gëna reuy bakkar ba nga defon ba diko tut ndax neena innahu la ya'asu min rawhillah illa alqawmul kafirin kon lolou mom mo gëna danser la nga defon ba diko tut kon bul nagu ci yermane yalla niki nonu bokku na ci